jërëjëf jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba nangu ci kaw nangu ci kaw Mbacke waaw léegi nag na fay tëj ko ba suba tey خسائر الكرام leer nañ wali tuqudu abadan xaaral maram hadiyati mujilatu la malik kana munazahan wa aghzahul malik leer nañ bu daan teral alquranul karim nan ko ya kitabal karim anta habibi wa khalili wa khabli kunta tabibi waaw moom it ñu war ko defal ni xasaay ñu war ko teral ni xasaay ba noppi sa yaara bi jóge ci kii ko fi nekkal ki nga xamante ni bii fu muy binde buy wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu koy tuddee almuntaxa ci lay gën a bëgg ci bu koy waaye nag bu koy waaye almuntaxa bu waaye yonent bi almuntaxa ci lay gën a bëgg ci mu koy waaye al mustafa wala mu koy waaye al mujtaba wala mu koy waaye al muqtafa moo tax ñun ñëpp ñu war a gën a laxasaayoo wax naa ko Serigne Youssouf wax naa ko jëwriñ Youssouf ñun ñëpp war a laxasaayoo Serigne Mountakha bu ko neexoon nit na ñëpp tënku ci Hizbut Tarqiyyah waaye lu tax def loolu la ñu war a seet ndax Hizbut Tarqiyyah mooy terminus maddaliyal xaqul mu bénul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa da ngay nekk savant ba noppi soog koo soxla mu doon sa escalier waaw moo tax yéen a ngi terminus waaw moo tax nag savant yi ku koy seet ay savant moom ku tedd ji Mbàkke Biso yéen soo ko jàll waaw kuy seet savant yi madda liyal xaqul mu bénul xaqa vérité absolue moom la ko yàlla jox te savant yi bu ñu demee ba nekk savant nag la ñu koy soog a soxla mu doon seen ascenseur loolu moo tax waaye lan moo tax Serigne Mountakha ak ni mu demee yéen te ñëpp xam ko yoonu murid depuis Cheikh Abdoulahi al Ahad radiyallahu anhu ni Serigne Mountakha demee yéen bu fekkonte ne dafa doon koo xam ne daaloon rek lay nekk du dem Zaloum kon dina am lu mu feeñal ci yéen luy nuru parparloo waaye nag Zaloum la dëkk Zaloum dafiy ñëw rek waaw Zaloum ñun ñoo dëkk Zaloum waaye boo xoolee Zaloum 700 ak 4 dafa sore fi mu toll dina nekk ak ñun ba noppi mu mel ni dafa nekk ak ñun fekk nekkut ak ñun fekk ma nga Zaloum fekk jëmb jee nekk ak ñun rek ci yërmande ci Zaloum loolu moo tax faw rek murid di dellu si waat seen xel faw ñu dellu si waat seen xel waaw looloo tax kat fi mu toll nii dara man mii soldat bi may doxalee ni may doxale man nag Serigne Moustapha Bachir radiyallahu anhu moo ma tuddi woon jëwriñ ñaak ndax limousine ba ma njëkk a am ci limousine moom laa ko yónni woon booba Serigne Cheikh taawam mi ngi dund moo ko yóbbu woon ci la ma tuddi woon jëwriñ ñaak kon lu ma feeñal luy nuru ak taalibe wala njàngale rek ci jëwriñ ñaak googu lay teg ca waaw ga lañ koy dugal waaw ndax ñoom kurus lañu benn per boo jàpp nga ñëpp Serigne Mountakha nag moom li ma leen wax rek lil Mountakha tub ma yasurruhu bila nihayati xidmati taqabbala loolu moo tax nag lil Mountakha tub ma yasurruhu bila nihayati wa xidmati taqabbala lil Mountakha tub ma yasurruhu bila نهايتي وخدمتي تقبلا للمنتقى ما يسره بلا
moo tax lii ci li koy bëggal la ndax siyaara bi man bi ma nee alxadimiya ñetti waxtu lañ ci teg mu woo Moussa yin setam ni ko demal yóbbul ko ni ko maa ko jàppale ci liggéey loolu nag message la communication la mi ngi mel ne rek ñaar fukki xar ak benn yow ma Serigne Saliou defaloon ndékk communication loolu waral Hizbul Haq moo tax ñoom maanaam dañuy wax ci jëf waaw dañuy bàyyi fee théorie waaw ñëw ci action geste waaw bu ko defee nag mu laaj interprétation buri li wàcc ci Maliki sabila waxi ko tedd kee nodd du tax ma dagg lu may wax ci ko tedd ndax benn la rek ñoo bokk fi jógee naq lii mi ne la fi mafuusi bu ma déggee allahu akbar moom moo ne allahu akbaru min xaqdi wa min amali wa min maqaali fu kulli taaba fillah kon ñoo ngi ci nodd ma ne bu leen fàtte ne man leen nodd gi man nangu naa ni ba doy na sëkk làq waaye doy na sëkk wéeruwaay waaye discipline dafa am yar dafa am waaw bu leen fàtte ne léegi bi nuy wax Hizbut Tarqiyyah lan wax mu ngo léegi nag faw ngeen comprendre diggante chariatu ak xaqiqatu ak tarbiyatu barab bu nekk ak la mu moom tey sa xoba lu tax ngeen toog man sax laa bëggoon a xam